asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di dellu si sama Kes Tekki 396 di ci wax nag ci mbirumu gaz bi ndaxte dafa am benn projet bu mag 25 milliards de dollars ñu ko séq nag Nigéria la ak Maroc. projet bi dafa bëgg tabax lu ñuy wax benn gazoduc daanaka benn tuyau bu rëy boo xam ne gaz moo ci daw mu war a jóge nag Nigéria jël gazu Nigéria bi jaar ci biir géej gi mu jaar donc ci dëkk yëpp bu jógee Nigéria ñëw dina jaar Guinée Bissau ñëw Sénégal Gambie Mauritanie dem ba Maroc loolu la ñu woy gazoduc Nigéria Maroc muy projet bu rëy war a jaar Sénégal loolu nag Sénégal ñu ko xam barewul daanaka administration ñoom ñoo ci liggéey kenn yéegu ci dara assemblée nationale amu ci benn information commission mine énergie tamit muy projet bu rëy lu tax nag ma bëgg wax ci mooy dafa am jeexital ci suñu projet gaz yi ñun Sénégal xam ngeen ne Sénégal ñaari gisement de gaz dañu gisagum yoo xam ne daanaka ñëpp jàpp nañ ne gisement mondial la bu gën a siiw nag mooy bu BP di liggéey fële ci wetu Saint-Louis ñu di ko woy GTA Gëmbël waa BP sax nee nañu ñu ngi dawal nag yenn saa yi ñu ne janvier yenn saa yi ñu ne juillet ñu ngi foofu jàpp nañ ne peut-être ren boobu dinañu commencer produire moo nekk Saint-Louis ñu seq ko Mauritanie 50-50%. beneen bi nag ñu ngi fii ci Kayar boobu kenn laalagu ko boobu tamit daanaka gisement mondial comme ni ma leen ko waxee BP moo ci newoon ak Cosmos ak Sénégal BP ne génn na ci léegi Sénégal ak Cosmos ñoo ci des. oléoduc boobu ne gazoduc boobu nag bu may wax noonu day jaar foofu léegi nag laaj bi mooy est-ce que dañoo bëgg a jël gazu Kayar boobu dugal ko ci biir gazoduc bi mu dem Maroc te su jógee Maroc day dem Europe. Allemagne parce que Allemand yi ñoom ils sont très intéressés par ça ñu ngi ciy liggéey daanaka day am nañ fi ay mission sax yu ñu fi defoon pour loolu te nag gaz boobu man jàpp naa ne Sénégal daf ko soxla en tout cas man industrialisation bu may woote mu nekk sama programme ma ji ci xeex depuis 1996 loolu moo ma dugal ci politique ak évidemment am ñaari mandat de 5 ans ak wàññi pouvoir au président de la République ñetti ponk yii ak jikko yu baax yi évidemment ñeent yi ñoom ñooy suñu programme agenda de redressement national rupture responsable ci loolu la ñu nekk depuis 2007. loolu moo tax ñuy wax gouvernement bi nañu leeral mbir bi ñu xam fu muy teg tànkam parce que de toute façon ñoom jeexal nañu xaw ma nag lu tax ñuy bëgg a dugg ci ay accord yoo xam ne foog askanu Sénégal bi gis ci boppam parce que gaz yi moom moo ko moom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tekki ñëw na tekki dikk na tekki ñëw na